حميد من يصيمني من الدرر mbokk jullit yi mbokk talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Fallilou Mbacké Khadimu Rasul Serigne Cheikh Diorel Mbacké xalifa Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo am mbégte di wooteeti ak di yëgle màggaluk Mbacké Bari Jolof di bésu fàttaliku ak màggal demuk Serigne Touba ku tedd ki ci yoonu géej gi amoon ci atum Jaysasin 1313 dëppoo ak fukki fan ci weeru août 1895 ñu koy amal ca Mbacké Bari Jolof ak mu nekk ren muy àllarba fukki fan ci weeru août 2022 di 22e édition bi mercredi 10 août 2022 ñuy ñaan kuréelu xasida yi daara alxuraan yi jumaa yi jàkka yi ak mbooleem jullit yi lu nu mën ci jàng alxuraanul karim sa ay xasida salaatu ala nabi ak istighfar ñu def ko addiya Serigne Touba Cheikhul Khadim bu nu xëyee jàng alxuraan jàng xasida ak i bernde takkusaan waxtaan wu am solo ci Serigne Touba li ko tukki bi jaraloon ak li mu ko jural conférencier ba Serigne Gana Messere ak yeneeni borom xam-xam yu ràññeeku ci yoonu murit dinañu fa amalit ab exposition ci barab bakku tedd ki taxawoon doon tàggatoo ak njaboot gi ca Mbacké Bari di ñetteel bi dëkk bi Cheikhul Khadim sanc ci coobereem di dëkk bu mu waajale yoonu géej gi di dëkk ba ko sunu borom mayee lépp lu mu namoon ci tukki bi yoonu géej gi di dëkk ba mu gisee jaxran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gise bu njëkk ak yonent bi muy dëkkub nangu ñaan di dëkkub pajum aajo Serigne Cheikh Diorel Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Thioro di ko yëgal njabootuk Serigne Touba yépp mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram Mbacké Mbusoobe cheikh yi rawatina cheikh yi Serigne Touba tarbiya ca Mbacké Bari di ko yëgal njabootuk Mam Balla Aysa gépp ak mboolem njabootuk Mam Mor Anta Sali di ci beral woote njabootuk Serigne Cheikh Absa Mbacké xalifa ba di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Gawane di ko yëgal njiitu réew mi son excellence Macky Sall mboolem gouvernement bi rawatina ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome maître Amadou Ka président conseil départemental bu Linguère ak mboolem parti opposition yi nekk ci biir réew mi rawatina waa parti Pastef ci njiital président Ousmane Sonko di ci woo mboolem jullit mboolem taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew ak mboolem këru diine yi rawatina waa Ndongadu waa Afe waa Daara waa Sagata Jolof njabootuk Maam Gora Sané Niang njabootuk Alaaji Bassirou Sy Mérina mboolem kuréel yi liggéeyal Serigne Touba ci Mbacké Bari ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye mbooloo mi liggéeyal Serigne Fallilou Mbacké ci Ndakaaru ak li ko wër jawriñ ja di Alaaji Mat Thiam ak mboolem daayira yi ci biir réew mi ak bitim réew di ci woo mboolem autorité yu diwaanu Louga gouverneur bu Louga préfet bu Linguère Latir Ndiaye sous-préfet bu Sagata Jolof Yankoba Sow Moussa Ndiaye maire bu Thiamène Pass Koumba Diaw maire bu Sagata Jolof ministre Samba Ndiobène Ka ministre Alé Salé Diop ak ministre Aly Ngouille Ndiaye maire bu Linguère muy 22e édition départ en exil de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ñu koy amal ca Mbacké Bari Jolof àllarba fukki fan ci weeru août 2022 ñuy ñaan ci yàlla képp ku fa teew mu doon sag paju aajo sag defaru tey ak ëllëg ci barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu